kon yooyu tegtale na jéggalu suñu borom lu am solo moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xamee ne nee na moom léppam jéggalu suñu borom la waaw léppam jéggalu suñu borom la wax na ci xasida bi it ay mbir nee na képp ku ko jàng ba pare jàpp na dese nga lenn ci bàkkaar booba yaa ngi bàkkaar waaw beneen bi mooy xasida gi day xasida bi sëñ bi jógee ci géej gi te xasida nee na xasida yi nga xam ne bind na ko laataa géej gi dooley wàlli yu lañ yore waaw yim bind bi mu nekkee ci géej gi dooley malaayika lañ yore waaye nee na yim bind bi mu ñibbee si géej gi dooley yonant lañ yore waaw yi nag dafa bokk ci yim bind bi mu jógee ci géej gi beneen bi muy fukki bayit ak ñaar waaw di symbole lenn lu bari ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam day wane ay mbir it yoo xam ne ni nit ki koy jàng bu amee seetlu rek te baril ko dana ko may xam-xam dana ko dégg loo xam-xam bu baax a baax dana ko may mu am fat mooy muy mën di gis lu bare waaw dana ko may muy mën di gis lu bare dana ko may ay mbóotit xamal ko bu bare ndax yooyu yëpp sëñ bi da koy jinji naan yàlla nag moo ko may waaye day junj ne kuy jëfandikoo astaghfirullah ci jëmmi boppam yii nii muy lim ci biir dana ko faral di am lu bare waaw kon lu am solo la moo tax mu ne yow yàlla sunu borom maa ngi julli tey sëlmal ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñaan nga nangul ma lii bawoo ci man te sa jëmm rekk tax muy tuub gu may tuub joyal ko jëme ko ci yow yàlla ñu moom la allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhikal karimi xawli taiban ilayka waaw sama tuub ji jëm ci yow mooy lan mooy astaghfirullaha bihi waaw mu indi loo xam ne nii day jëm ci waxtu wu nekk mooy waxtu wuy ñëw rek lu ne da ci indi mooy li ñuy wax fi'lul mudaari maam xeetu verbe la boo xam ne ni mooy maa ngi jéggalu kon day ànd ak waxtu wi di dem waaw kon day ànd ak jamono maa ngi jéggalu yàlla mu tedd mi te koy tuubal ci lu feeñ ak lu nëbb waaw astaghfirullah al-azimi wa atub ilayhi min zawahirin wa min xuyub ñaan naa ko ci jëmmam ju tedd jooja mu jéggal ma lépp lu muy tere waaw lépp lu muy tere rek na ma ko jéggal balaa ma kaa def na ma ko jéggal balaa maa jëm ci rek na ma ko jéggal waaw saaltuhu bi xaqi wajhillahi maxfiratan min jumlatil manaahi mu ne yow yàlla maa ngi lay tuubal ci bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi ak yi rot sama xol sax ma xalaat ko te jëfuma ko waaw tubtulahu min jumlati saxaa'iri ma kabaa'iri wa min damaa'iri mu ne yàlla yow mii jéggalaa kon waaw te koo jéggal kenn mënutu ka taxal te ku waay jéggali te jéggaloo ko kenn mënu ko musal maa ngi lay ñaan nga jéggal ma li jiitu ak li ci digg bi ak li mujj yëpp waaw gaafiru lixfir kullama taxaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma waaw li jiitu moom def na ko ba pare waaye lii ñëw te defaguma ko te yow yaa xam ne danaa ko defi na mu ko jégal waaw li ma nekk nii te di ko def te dara neexu la ci waxtu bi ma koy def nag ma ko jégal waaw mu daal di indi loo xam ne kon astaghfirullah da koy maye mu ne fahim ni yow ilma nag ma dégg loo xam-xam kon astaghfirullah day déggloo nit xam-xam wazidni ilma nag ma dolli xam-xam kon astaghfirullah day dolli nit xam-xam day dolli nit jëfe it wa amalan day dolli nit ay teggin wa adaban wa fahma day dolli nit ab dégg waaw mu ne rabbi yalik sifil uluma nafi'a yàlla xam-xam yi am njëriñ yëpp nag ma ko wuññil mooy ma xam leen xam gu jéggi dayo waaw defal sama dund gi muy tere ak texe bi waaw luy texe di rek bu ko sama dund jege waaw wajal xayaati min shaqa'in maani'a waaw mu ne ikshif liyal asrara nag ma wuññil mbóot yëpp may xam lu kenn mënta xam waaw wal gawaami daa yi nga xam ne danoo nëbb ba am lu ci luus nag ma ko leeralal ba xam ko waaw mu ne ko yow mi nga xamee ne yow yaa mën a wuññi bépp secret wu luus waaw yaa xayra man kasafa shirran ghamida
mu ne lépp lu nit jéggal woon yàlla ci téere yi te mu tasaaro woon na nga ko dajale ci sama jéggalu bi waaw te na nga ci saxal aw yiw woo xam day sax ba ilaa yawmi din lij ma jami ama tafarraxa la daa xatti min al xayri wa safil xalada waaw mu ne samay xalaat waaw na nga ko màggal mu doon lu rëy waaw te sama xalima na nga ko def mooy isma mooy koo xam ne ni du bàkkaaru waaw du bàkkaaru mukk waaw loolu yonent yi rek a ko am waaye Sëñ Tuubaa xalimaam nee na isma la waaw yonent yi rek la yàlla may maasumun na la al anbiyaa kulluhum maasumun waaw li ñu def sax muy niru bàkkaar loolu lu rafet la ci yàlla waaw neen na nga def sama xalima mu mel noonu waaw wal temps si man xalami yaay sama xalaat it na nga ko màggal nga xam ne du jëm ci lu dul sa nekk gi yow yàlla waaw mu ne habiya yaa akramu fi tilaawa jàng gii ñu ko jàng nanga ma ci defal yiwu baree te nanga ma ci defal bànneex boo xam ne mënuma kaa amee ci lu dul jàng gi waaw habiya yaa akramu fi tilaawa waaw xayran kasiran minka wal xalaawa mu ne yow yàlla na nga barkeelal sama dund barik li allahuma fi xayaati waaw mu ne na nga def sama dënd muy dëkkuwaayu aaya alquran yi seen dëkkuwaay di sama dënd waaw waj al fuaadi watanal ayat waaw mu ne yematu ci sax képp kuy tuub ci kaw suuf na nga ko def may mbégam waaw xablie kaw ni bisra kulli man yatuub waaw nanga ma leeralal lu nëbb ak ci lu feeñ waaw wali zawahira abin maal xuyub waaw mu ne lii nag yàlla maa ngi lay ñaan nga def ko ak nangu goo xam ne day laabal nit ki ci ay bàkkaar ak ciy moy ak ciy gàkk-gàkk ba keroog muy dugg biir àjji waaw xabulan akunu bihi tahiran min az-zunubi wal maasi wal afat xatta adxulal jannata kon loolu la ci leeral xasida bu amoon solo bu ci nit ki yemoon rek mën na kaa jëriñ waaw du jar muy wuti lenn waaw du jar muy wuti waaw amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa